شتل بيت وقبل مس لا صداق يلزم الا نكاح الدرهمين درهم نانا ابسي بيب فري بوتا ام تي غناو بو جكر جا خرافيك جبر كوكو لا ني تودون تي تيان موم دانا ني كو تيا ديف اك لو مانا خيو بو فكيه تاخاليكو دافا ام نك لا جيك جوتي نانا بن تيان دو تيا وار مودول تاخلي غو خامني ما nga yakku won ci cyan ga teddu dara ludul cyan ga dafa matul li geuna tuti ci cyan mom daf ci agul mana rubu ad dinar wureru ñetti deureum xaaliss moy li geunona tuti ci cyan ki nak ñom dem cyan ñaari deureum kesse suko motali won waxuñu ko waye nangu ko motali kon buñu ko takalé ci tass ci anam gogou genn wal ga koku mom denga ak lal amut té waye genn wal ga danañu ko joxé denga du deug dan du téñu joxé ko ndax liko yaq bu fekkone ni cyan gi la benen façon yaq ci cyan lañuy wax waye ki façon yaq bi moy cyan ge touti ba matul rek té motali wuñu ko lol lañ ko firé kon limu tout tout genn wal ga nañ ko jox ki kon tiana ko yak té lal amut sey bu féké tian ga baxul lal amut kuy tiana won sangara té ken jotté wul ak mom buñ ko tassé ndaw ci du am dara waye kiñu ki nga té tian ga ko yak waye gi tian yak gi mu ko yak du ci naw'u bi ci adat ci xilla bi la ni way gi bé taxna suñu ko tassé limu tout tout kon nañ jox ndaw ci genn walu deram gi te buñu niwon lu tax sey be yaq dañu nan tian ge ko yaq te sey bu tian ge baxul ba yaq ko te xaraf amul dara waru ci won am ludul nak liko yaq ci tian gi toutay gu upp ñaari deram la won matul sax rubu dinar kon bu ko nangul motali bañu tas ko nak nañ ko jox ben wa ben deram ba mom la ni illa nikah dirhamain dirham وتحرم دنا ارام الاصول اي تشاني جبر تشاني نيت مانا تشاني جبر تشاني بوبن ارام نتي مو نديام مامام مامات والفصول فصولي دومم ستم نون ارام نتي نيت وزوجته ماك سيني جبر اصولي نيكي باين مام ارام نتي نيتكي جبرامت ارامنا دوم ارامنا جبرام ارامنا نك نكنون سودي جيجينيت كدون سيك دوب جارك ارام كذا فصول اولي فص اولي اصل فصول اصل بوجك بونه نداي جي موي بريمير اصل دنگ اي فصولم ييب ارامنا سي نيت ki nga bokal nday lu setat ci mom aram na ba fu mo meuna yam denga fusu moy awwali asli almar'i ay fusula awwalu asli almar'i moy nday ak bay kon ku ciosan ku setato ci nday sa nday ji la jur aram na la ku setato ci sa bay aram na la thumma awwalu faslin lahu ganaw ga ndel benu faslu moy arab kon nak ki nga bokal nday ndel benu faslum rek moy moy arab ma ki nga awwalu awwali asli almar'i thumma awwalu faslin premieru faslu manam lahu ñeel ko min kulli aslin ci bepp aslu aslu bi fete kaw gannaaw sa yaay de nga ku joge ci mom mom neewon na la ba fu man yam mom aram na ay sey setat yo xane sey jarbaat len seto dalay aram
ay wa nga yeg ben aslu sa mam ji jur sa yaay param yeru aslom dong moy aram tes day don sa tante mba ngay jigen muy sana jaay ay gannaaw ganak lu wacc sa domu tanta sa domu najaaya ba ci cetar ye lolo day dal di dagan muni lolo asalu ciosanal nañu ko motax muni summa awwalu faslin lahu min kulli aslin ganaw bi sa yaay mi lanu binu pare ay fusolam ak sa bay aw poslu awwal bu dikati ca kaw te moy sa mambu jigen bi jur sa yaay ay fusolam premier ba rek lay arab sa mam ju gor ju jur sa bay premier ba do ngay arab do ndax ko ka sa bay tax so de jigen sa bajjana so de gor mana so de gor sa bajjana so de jigen sa bay bu ndaw waye lu mu jur sa domi bay tax la sa domi najay la sa domi tante yoy day dal dal kal ummi niki yaay wal binti ak dom wa bintil wuldi ak domu domi wa zawjatu ibnin ak jabari dom aw abin wala jabari bay aw jaddin wala jabari mam ji jur sa bay wal ukhti wa ibnatiha sa ukht ak domam sa jarbatu lenxi bobu kadana kanunu bintul akh li aram la wa ammatun bajjan wa khalatun tante moy jigen ji bok ak sayay ci takalo wa akisan safana lit manam konit yow ma don najay sa jarbat aram yow ma don bay tax sa bintul akhi haram moy safan ko akhi yow sama mbok wa jam'u ukhtayn dana aramit ni layje wa an tajma'u bainal ukhtayni wa jam'u ukhtayni bole ñaari mbokit haram na bila mahalata ay la budda manam qat'an qat'an bila mahala ñaari ukht wa ammatun wa ammatin ak bajjat ma'ha andak mom laha ñeel ko ndaw si ak bajjanam aw khalaha wal khalaha wala tanta khalatun wala tanta ndaw si ak bajjanam ndaw si ak tantam denga kam fi al hadith naha antun ka hal mar'atu ala ammatiha aw khalatiha naka nonu nu delu si ci jam'u ukhtayni jam'u ukhtayni kat ukhtayni man nañu ñu boole leen ci sey ñu ni dedet lolu haram wala ñu boole leen ci momel ñu ñaari jibeer koku nak ukhtayni lañu waan tañ mo baynal ukhtayni ndax day aramam deet ñu laaj ko usman ibn affan muni har ahallathuma ayatun wa harramathuma aya koku xawma luma ci wax kat ndax dafa am aya bu len aramal am aya bu len daganal te ñaari aya yi xawma numa len aram ci seen digante aya bi len aramal moy wa an tajma'u baynal ukhtayni zahiran moy ni mo xam ñaari gor lañu wala ñaari jeber lañu aya bi len daganal moy bamou ne daganal na wa ma malakat aymanukum lu ngeen mom daganna te man nga mom ñaari uxtu mbaluko muni kon dafa melni joju aya mom daf ko daganal waye nak ñu def ci delu ci ben ciosan ñu ni dede dañuy bayyi aya nisa ji ci bamou nan wa ma wa antaj mo baynal uxtayni dañu koy bayyi ci ci itlaqam wama malakat aymanukum nak mom min yiru ni dafa daganal ñaari jeber mom ñu taxis umuman ci taxisu kele ñu taqide ko itlaqam ñu taqide ko lutax li anal asla fil bud'i al hurma kon dañuy delu fofu ci ciosan lu doon ciosan ci peum jigen ak gor aram mo ci doon ciosan ba ba dara di dik daganal ko yon dik ni ndaw si dagan na nga tak ko du deug wala nga jënd ko mu dagan kon lu doon ciosan ci peum gor ak jigen aram ci mom ba ba dara di dik daganal ko kon ke nañ ko delo ci ciosan mom koku dañu tarjihé aram ci fofu wa aslu zawjatin net
aw jam'u sintay ni muni sintay asafu nun ga i'tibatan de waresu ko won hazafu o jam'u in sintay ni wala bolay ñaari jigen ño xani harima desna len araman law qaddira buñu len natto buñu nattoon buñu natto buñu natale won ihdahuma ken ci ñoom unsa muy ku jigen wala ukhra zakaran di gor ñepp ñaari jigen ño xani ko ci natale won muy gor du sey du meuna am seen digante ñoom ñaar de nga koku kon fo len fek ken mënu leena boole ben yoon ci genn bu genn gor di seen jëkkar bu fekke ñoom ñaari jigen ñi na ra wujje ku ci doon gor te morom may jigen itam duñu mëna sey ko ci natale ko bu boba kon ñoñu fo len fek ken du len boole wa aslu sawjatin ciosanu jabar yaayam aram na ci jëkkar wa far'uha banxasam dooma mak setam aram na ci jëkkar ju mësa sey ak mom in koko intasaba askanu na ci aram wa kullu hadha lepp ci aram yi ñu lim nak ci usul yi ak furu'i mo xam min rabaa'in ci nampal la njurel ga aw nasab wala askan mana bu fekke ni askan ga nampal nampal rek la du njurel nonu la budé askan rawatina bu ñu né yaayama mo xam da ko juro la da ko nampal na jaayama nonu doomi na jaayama fu cey dagan nonu fu cey aram wa harramu aramal nañu mabtut tan ku ñu passé won passé batta isma gu jeex te moy ñett bu ñu yépp dok kuko def aram na ci kiko batta won mimman abatta ci ka daggalon daggon sey ba kamu seyelon illa bi wat'in ludul lal lalu jeuker ju am fi nikahin ci benen sey qad thabata bo xani saxna ci jenen jeuker sey bu wër ci sharia de nga and gu dagan ci sharia mu baña don jabar juñu ju jeuker ibada sey jëm dafa and ak mom ci regalam kon sey sey ba baxna and ga haram lola du daganal gannaaw joju jeuker du daganal mu delu ci fele fala budde sey bu wer lay don te mu lal ko lal gu wer ci sharia gu dagan gu andu rek ken wed man ko wedd ci ñom ñaar lolu moy in ghayyaba su fekke tabalna al kamra tabu sakar mom jikeri ñaarel joju wala ada wo jikeru ba'da sawji waye bok fanan te lolu amut du tax buñu taggo mu man delu ci ko jikko binti sharin andak joguk sakara itam min ghayri mani'in ci luddul lu koy tere sude dafa andak mani'u shar'i sax niki jigen ju jeukeram andal nonu ci regal wax nanu ni lolu du daganal le ci li anna al ma'duma shar'an kal ma'dumi hissan lu shari'a tere bu amé day melna amut tak tak buñu wara raxas mu set la du meuna daganal mukk lo xani mi ngi wëru won ci ga def ko ci anam gu dagal wala inkar wedd bañ ci am mukallaf mukallafun te fek itam jeuker je mukallaf la bi ilmiha and ak xamu ndaw si sude jeukeri mukallaf jeukeri ba'da sa ji waye bi muy sey mom ndaw si da doon nelaw yegu ko ba ñu wax lepp am na ci sey ba lolu le du tax mu dagan ci bu jeuk ba fil qubul ci kanam bu mu doon ci anam gu aram di du wor la qasidan fek doonul ku jublu tahlilaha dawanal daganalal ndaw si ci sey bi lil ba'li ñeel jeuker ju jeuk ji doonu xaritam te nar ko ñak mu ni ko negal ma takal la ko lolu ben way jaar na fek man sax da ko doon laaj yalla nako yalla fay dafa dik ni dafa am xaritam bo xamni dafa sey ak fasé won ak jabar takon ñu yoon yo xamni mu ñu amati ludul ci gënaaw jeukeri ba'da sawj e mun nak jaxle na lol te bëggante na ndaw seti lol ma doon laaj man ndax suma ko dimbele takal ko ko lolu dana dagan ci man sax ma def ko wala maniko aram na ci yow te su amé du tax yoon daganal lamu aramalon ci ñoom day melna amut te aram na ci yow kon sey bu mo ndialo ñoyam kep yalla nako yalla fay mu dal di ko bayyi nañ ko xam ba legi di ko ko fateliko su ko defé na mu bañ ca jublu lolu kon waaw bu fekkene nak li wala fi di wax baade yego nak
ñu naan jooju jëkkër baaxul ndax baade yëg maanaam ndaw si dafa taqaliku woon ak jëkkëram ba sharia ni daganatul seen ànd lu dul mu am jëkkër fi diggante bi. Ah jëkkër ji nag du diggeeg ndaw si ni ko léegi mënatunoo ànd ju jëkkër ju jëkk ji lu dul soofi sa yeeg keneen. Mu ni ko waaye de man maa ngi lay xaaru, foo fexee ba sëy feeg keneen, sëy bu tax mu dagan rek, man maa ngi lay nekk, ndaw si ni ko xaar ma léegi. Daal di dem defaru nax fu benn waay, dégg nga, jëkkër ja moom yëg na ko mu ngi koy nekk. Ba mu déggee ñu ni duu takk na ko daf ma nga kontaan. Ndaw si jébbal boppam jëkkër jooju fexe ba jëkkër ji ànd ak moom. Mu daal di xëy wëy wën ko ay jikkoog biccoo mbàlloog jëkkër ji dem dem ñee ñi ni ko fase naa la ndaw sa jàpp idda ba mu ma mu dagan mu dellu ca jëkkër ju jëkk ji. Loolu wolof naan baada yëgoo. Waaw baada yëgoo yëgoo gi ñu bañ, ki koy takk yëg ko la ñu wax, ni ki sama waa ji ma nettali léegi. Ki koy takk yëgoo na ak ndaw si ni ko dama laa takk pour sunu tàggli xoo nga dem ci sama xarit dellu ci sama xarit. Loolu kat moo dul baax. Waaye jëkkër ju jëkk ji yëgoom ak jabar jii mu bëgg a takkaat dara nekku ca. Su leen neexee def ko mbin mu ni ko maa ngi lay nekk, mu ni ko maa nit ku ma mën a nax ba seeg moom rek, ndax jigéen moom loolu si yoonam. Ndax góor moo daganul muy defu sëy sëy boo xam ne ay caaxaan la si jublu. Waaye jigéen kat moom lu ko góor mën a takkee moom ci boppam gannaaw da koo takk si yoon moom dagan na, ndax moom lu mu sëy niwul ci loxoom. Moom bu ci niwa xasoon ni rubij mënu la dindi boppam lu dul jëg yéer góori kër a koy fase. Moo tax li ñu xool ci góor loolu lépp duñ ko xool ci jigéen. Jigéen moom bu naxoon ak góor pour mu takk ko it bu ko takkee moom ci boppam sëy la demul. Wal xurru gor wal abdu ak jaam ku ci ne lafoo ñeel na ko an yajmaa mu dajale xaraairaatin ay gor yu jigéen arbaan yuy ñeent fi nikaaxin ci sëy ci benn waxtu mu boole ñeenti jabari gor mbaa ñeenti jabari jaam. Loolu ab gor sañ na ko ab jaam sañ na ko. Wa jaasa dagan na lil abdi ñeel kay jaamit nikaaxul amati takk jibéer moo xam ñàkk alala tax ak canu gor wala déedéet li ànnal imaa min nisaa'i. Ndaxte jibéer mooy yàll ci jaam sax, moo tax jaam su ko gor ñu bëggee mu am alal gor ñu jigéen ñee ni ko siiw dutee mën na leen fa bàyyi takk ñeen ti jabari jaam. Loolu wuutee gor min xayri chartin ci lu dul benn chart. Kenn du ko ni xawful anati lañu la ko maye, kenn du ko ni faqdu tawli lil xaraairi lañu la ko maye déedéet, du benn chart. Ma ada muslim lu dul jullit na fekk jullit la rek bu jigéen. Wal xurru gor nag laa du dagan ci moom illa ida ma aslamat lu dul jébéer bi muy takk jullit la. Dégg nga, du dagan mu takk jébéer boo xam ni dégg nga du jullit. Waaye ci kawit ba tey in adima tawla su fekkee dafa ñàkk mën a am can gi gor ñu jigéen ñi di laaj dafay gën seer munu ko am. Te it ida xaafa bu jàqee al anata njaaro ay sartangoog dégg nga na fekk amul can te na fekk itam dafa ragal njaaloo comme nasul quran dégg nga dalika liman xashiya al anata minkum te lépp wa an tasbiru xayrun lakum muñ bañ a sëyee ko gën fa huwa makruhun daiman lima yuxaafu fihi min istibaadi waladihi ndax dañuy ragal mu jur ca doom moom gor la jullit la nekk ci nawloom jur doomam moroomam jur doomam moom fu ñu jiitale xaleeli góor yi jaam ya boole aale ca doomam moo ki nawleen ñuy janu ñooñu. Loolu dafa dul teraangay jullit te lislaam tedd dig jullit taamulu ko ko ba sibal na ko ko faw. Moo tax loolu makruh la doonte dagan naa def. Wamnaa tereel nisaa mushrikaatin jigéeni ay mushrikaat yéefar yi seeni jëbal maa xalaa xurraati ahlil kutbi lu dul gori ahlu kitaab ñun de mushrikaat lañ maanaam yéefar lañ. Waaye comme ay gor la soo koy takk takku njabar lay doon ak kooku moom jullit
man nako def and ak ci bel kat momitam ndax momit batay lañ cey ragal doon ju mujji te doomu julit ju ndey jeffe faale ba mu mujji di ab chrétien ba leneen rek ndax lolot dana di meuna am ndax doom waxuma la ndey je sax waye na jaay yak mbokki ndey je danañ ci am lele ak deugar waxuma la ak ndey ji ci bopam lolou lañ cey ragal yegul nak ci desi ko ci bel ndax ndax te ki dafa wara doon zimma bo xani fi meuna tasallutul islam yi mo fi sa'id waye motax dem ca rew yeufar yi ca europe ak amerique def ko fa day lolou de mom bokul ci ñu dagana mom ma kurhin ala neena and ak ci bel gu kawé de lolou man tahtahu ko xamni nek na ci ronam ci sey ka xam setin lu melni jurum mu and ak ñom ca ba mu tuba gun fayuslimu mu dem tubi koku yaxtaru day tan qad an arba'an nyant wa in kunna awakhir nyant febon sax ñu mu jott ak la nak ndax mom ben sey baxu ci won du won sey kon nak l'islam gi dugg gi l'islam rek mo defar seen yoyu jigen dal bu ande gor ci kefer ñu mënon ande xam da ko foron ñu dajé ci all rek waye ñu and mu jappé ko jabar mu jappé ko jëkër bañu and tout l'islam faf nako def jabar mom te waxam ken du ci tek ba motax ñent ñim koy may bu doon ñom la mu jëttak ken du ni ben bi jabari juromel la won day aram dedet ndax ben bu ci won sey l'islam bi moko defal rek ah ida lam tahrum ndegam ñent ya aramu ñu ci mom kat su fekke ma ngi yoro nak ay mahram ah koku l'islam du ko ci bayyi mu continue ñom de kon nak ida lam yahrum su aramut alayhi ci mom ihdahunna kenn ci ñom lañu wax aw alla yajma'a ukhtayn wala mu baña bolet ñaari ukht nak bu fekke ñaari ukht la bolé won ken bu mu tobe du len bolé ci ismam nak aw umman wa bintan masalan mana dal muharramatayil jam'i dal bu fekke ñaar ñu arama bolé ci l'islam nak jek amon na ci kever way la bu tobe fokk mu bacca ken famna tere ko kon والمس للام لا لياي تي بانيخو تي سي جماع ولا قبلة اك يوي ديغا يفوت يفيتو داي راوال الابنة دوم بو جيجين كو خسال لا لياي دوم بو جيجين ارام جوم جيجين جا ارام كو فاو واي فيك لال اموت man nañu tek wacc bobu pass pass te dem tak do muni wa wal aqdu fas dong nak lil binti ñeel dom bu jigen lolu mom fawata rawalna al lil ummi ci ñi yaay je faw ndax lolu fofu la sharia gëna fer gëna ñaawlu dom ju jigen yi ñu yegoon ne tak nga ko bu mu siw ni diw tak na diw joté wuñu dara lola buñu daré takaliko fofot yaay ja mom mënatu ko tak bu doon yaay ji la kay feg laluko wala mu banexu ci dana man tak do wayuf saxu desna firi al aqd pas pas bi milki al irsi ci mom go buñu mom jabar ku mom jabaram sey ba dañ na aram na ko ndax adiyé ni ndax la fi jogé wonet li fi dik ñoyam ak momele dik legi jamur jabaru jamur jamu jamur la takkon ndax amul cianu gor di sey ak mom yon may ko ko mu sey ak mom ba mujj mu man ko jënd ñu jaay ko ko mu jënd ko sey dañ na amatul jabar mom waye jëbër la am amul lablu amul dara li anal ma amahu u ci ndox ne ke won taxama dom ji jenn la bu juddo gor la ba moy bayam bi milki l'irsi li zawjiha ci mom gu mana danu wax waw ni ñu ñew wayuf saxu danañu firi al aqd pas bi milki l'irsi ci mom gu jabar mom li zawjiha ci jëkëram koku sey ba dañ na momom jëkëram moy jaamam
wuté nak koku wuté nak bu doon jabar ndax jëkër jam mom mënu la soppi ku jëkër yi jigen bu ko bëggona def jëkër ganaw bimu ko momé daf koy gorél su ko gorélé bayagal ni ko tak ba waye tanka mang koy mom mënu ko def jëk bu doon jëbé rek batay mënu ko def jabar waye muy jëbé rek melna jabar melon wahkum atil bihi ci mom fil aksi ci safan ba waw kon ku mom sa jëkër sey ba dañ ku mom sa jabar ki liñu wuté su momé jabaram sey ba dañ jëbér des fa du fanan gamu daan fanan ak mom du soppi ko wuté ki mom jëkëram sey ba dañ dagana tul ñu mëna jëfé ludul suñ ko bëggé gorél ba yéggal mu doora tak babu khiyari zawjaini bunt bi ñing ko def ci lu waral ñaar ñi doon sey ku ci ne am droit ci sharia ni man bayina kat te dara du ko ci war wa tanazu'ima wala seeni xatu yi fi taswiji ci tak gi am nan deet wala mata'il bayti bagage neeg bi ndaw se mom li wala goor ge mom li ciowo am ci xatu wal walimati dana ci tudit walima nda ñam wi ñuy ku tak bu bes ñam wa ngay def muy teranga wal mabit ak fanan yoyu la ci wax wa asbatu sahal nañu al khiyar khiyar li zawjayn ñeel ñaari ñi sey aw wahidin wala kenn ci ñoom bima tara ci lay gar min shaynin ci ñaaw ñaaw ay bu gar ci yi muy bëgg wax kenn ku mu ci dal morom ma yonne nako ah lila dal dafa metti setal sula nexe continue ci sey ba sula naqare nga dal di wax ni bayina te dara du ci war moy adiyatan moy taqawut andal jimaa di ko xani budé jotta dema lam di genn muy gor gi muy jigen ji morom ma bu fekke lolou tara a garna waxunu lu mu xamone bëgg tax mu ni ci ciel bayiko ca koku mom amatul khiyar waye su garé bis bu mu ko yegge nak sañ na ni bana budé gor budé jigen jinnun ndofu jinn ndofu dof wo xani munu ñu ko faj mu wër juzam ngana gu for aw baras wala fekh buñu wax baras muy xol yaram muy wex tal istaraka bokalena zawjani ñaar ñi sey ci ayib yoyu wonun sa jigen amna ayib bo xani mom rek moko meuna am bu bo gorit ñu diko xiyarlo tu xassu dañuy ko jagle jigen moy baharil farji khasaw pay kanam jigen gi khasaw xet gu nak gu for koku jikeur je mo ci am khiyar su fekke fam ko joge fam ko jikke xame la jog wal ifda ak gëndelo maslakul bawli de nga wa maslakul zakar fi nga xamni fi la zakara xaraf si wara jaar ak fi sangu way mi wara jaar ñaari kan yoyu gëndalo di ben wal afal ak afal purit mi genn ci peum jigen muni nak walid dawa qaranan danañu len takle takle mu may ko pour mu faju te du sey ba lañuy dindi bu fajo mana dafa am ay bo xani yon da koy may ni ko dang koy muni nak mu faju su wéré sey bi dañul su werul nak bu boba mu doon motax mu ni danañu takle takle mu waqat li dawa ngir fajj su wéré sey ba nga fa su werul mu door dañ qaranan qaran de nga lu melni ki bejjenu jur sax ci kanamu jigen sak digante ba a danañu kon may gor du daldi ni bayina amna xiyar dedet waye dañu koy yon da ko nan fokk nga bayiko mu faju ba xam bu wéré do ca am xiyar waratak moy fasakar dan jaar sak complet ratak mel ni so xofa sax sak koku bil ajali danañu ko defal ajal li dawa pour faju wa aybuhu aybu gor kesse jabun
jab moy zakara suñu dindi bolé waje gaaya yépp de nga koku ay bu gor la khisaun su ko defé jigéné am khiyaram khisa de nga wa yalla ya dag jabu nak wa yalla yak sakara sa lepp and dag unnatun unna tutik sakara ba nga xani la yata'atta minhu aljima munut fexé bo bolé du ci am ndax tutik sakara gop koko jigen amna ci xiyar suko mini dundé faaw baxna ñu dem ci sen sey summa i'tiradun topli i'tirad mom la wolof di wax yom dal manam koku bu dalé jigen gor jigen amna xiyar khuyrat ñu tan loko fihi na ci yoyu wa ujila ñu datal ko al aam aam idha ma'tarad budé lol dafa gar ciosanu fo won don liñu démalé won xana dafa xey gar ben bis luñu ci yoy koku nak ndaw ci amna droit ñu ni ko gor fek at kat fok nga muñ fek nga muñ amo fi xiyar ndaw ci faju at wanisfuhu wala genn walu at li riqi ñel ab jam bu fekke ndaw ci jam la ah koku genn walu mana waji jam la genn walu at lañ koy may li riq min yawm al qada dab bi ngi tambali ci bis bi ñu atté lola ci lañuy tambalé wañ min ghayri infaq ci lu dul nak dépense déti ci war ba ba loluy am alayha ci ndaw fil ajali ci dat bi wa in ahabbat su fekke ndaw si dafa bëgg bu ko nexé faraqat